étape bu ci nekk yàlla daal tànn ñu ko jiite bokk na ca ba ci njëkk may marxalatu al misaqil fitri wa dama fitraam yàqoogul ñu dund ñun ñëpp doon benn yéefar amul woon ñëpp doon benn bokk benn jubluwaay bokk benn doxalin kaana naasu ummatan waxida benn lañu woon état boobu moo dem ba ci yoon caala noox bi yoon caala noox ñëwee nag yéefar yi commencé di am doole lool seytaane am doole trop yàlla tànn ab yonente yónni ko jox ko leetar bu ànd ak ku lay ku ko weddi mu alag la mooy marxalatu alxujjati risaliyati leetar lay àndal ku lay avant Nuux amoon na ay yonent fa baasa allahu nabiyina mubashirina wa munzirin foofu tamit dañ leen a taxawaat ndax ci téere yi day jàng ñu naan la yonente annabi mooy ku ñu solo waaye yónni wuñ ko waxuñu mu jot liñ ko wax rasul mooy ku ñu solo yónni ko ñoomte la bari na lool nag moo si waaye ñoomte la alquran waxul loolu fa baasa allahu nabiyina la wax kon al anbiya mab'uusun mubashirina munzirin wa anzala ma'ahum alkitaba bilhaqq liyahkuma bayna an-naasi waxtalafu fiihi kon yonente yi al anbiya mab'uusun léegi nu wutal ay yonente daa am risaala bu ànd ak ko lay ku ko weddi ñaala ga yonente Yàlla Nuux daa am risaala bu ànd ak ko lay waaw ku ko weddi ñu alal man ko weddee yàlla daa taw ci seen kaw ndox mu bari ñu al ko waaw mooy deuxième étape bi ñu ne ba caag ñu marxalatu nubuwatil qaida Ibrahima alayhi salaam moom moo ko yoroon alayhi salaam Ibrahima moo njëkk a man xelam dama aadama jëlee ko jaamu ay bant ak ay garab yu nekk suuf yóbbu kaw asamaan fekk nit ñi di jaamu ay bant ay xërëm mu ñëw toj xërëm yëpp jël semmuñ wa ak wékk ko xërëm ba ngande ba ñu xëy suba ne man faala haada bi alihatina ku def lii suñu xërëm yi ñu ne ko déggoon na benn xale bu góor ci wax de qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu Ibrahim xale bu ndaw loolu na ci benn xale bu góor fata mooy jeune homme ñu ne andi leen ko ñu ne yaa def lii mu ndéet ponkalal xërëm mii moo dem xërëm yu ndaw yi laaj leen ko gaa yi xam nga nit ñi duñ wax mun na ngeen di jaamoo ko xam ne doo wax nag ñëpp rusa jaamatu ay bant si gi xool seen biddiw yi ñu ne biddiw yi mooy sunu yàlla bu fekk ma Ibrahima biddiw yi daa naa yéen ci biddiw yi xaar ma ànd ak yéen nekk ba caag biddiw ba ne mes mu ne ana ku ko yóbbu biddiw ba ku ko yóbbu kooku moo jëla seet nag ki xam bu ko neexee andi bi bu ko neexee yóbbu waaw comme moom sa am la am xar bu ko neexee génn xar bu ko neexee yóbbu bu ko neexee dugalaat ki xam fu ko neexee jëmale xar mi moom xar mi yëstéeri bi yaa ko moom bu la neexee dugal ci gaal gi bu la neexee dugal saag bi kon kii doxal biddiw yi di ko yóbbu fu ko neex moomul biddiw yi daal ni kookee moo jëla xool ba jaag weer wi génn mu ne hee bee moo gën a leer de kon ba ma yàlla nañ ko dem dañ ba caag weer daal di mes mu ne gars yi ñun ñi nekk jàppuñ ci dara de kii yóbbu affaire yi daal léeg-léeg mu génne weer bi léeg-léeg mu feeñal ko kooku mooy kii jant bi fekk mu ne hii ponkal maa ngi nag ba jant benn mes mu ne gars yi waaw moo gis nga loolu moo mate gars yi loolu an nubuwal qaayida ñeenteel bi nag mooy an nubuwatul aqila mbaax goo xam ne ci kawam xel lañ ko tabax xel ma daa war a am leer nan la ko ay mooy ci jàng yonent Yàlla Muhammad mu ngi ñu ko jëkk ba iqra demal jàngi bi yonent bi jeexee nag bi yonent bi génne àdduna day tax marxaatu al wirasa yàlla nag daa am du tuyun ab yonent day tànn ci jaamam yi ñu baax jox leen téere bi ñu liggéey ci gindi ci nit ñi summa awrasna alkitaaba alladi nastafayna min ibadina te mooy yéen ñii moom ngeen waroon ëllëg yàlla dafa leen tànn
pour nga waaye jàng alxuraan jàng mu wër mokkal ko xam ko jàng xam-xam yi wër alxuraan daa am xam-xam yi ko wër boo ko jàngee mokkal ko jàng xam-xam yooyu xamoo dara de foog nga jàng aqida jàng fiq jàng siira jàng taarix jàng usul fiq jàng mantiq jàng naxwu jàng sarfu jàng balaaga ilmul maani ilmul badiya dégg nga ilmul bayaan matnu luga fiqhu luga yooyu yëpp ak xam-xam yëpp nga la koy jàng ba noppi doog mën a peeg téere bi doog ci mën a wax alxuraan ay xam-xam ñoo ko wër xam-xam yooyu ngay jàng ulumul quran ulumul sunna ngay jàng loolu waaw kon marxalatu an nubu wala aqila ma bu yonent yàlla Muhammad ma iqra damal jàngi iqra damal jàngi ama riwaaye bu ñëw nag ni Seydina Jibril dafa ñëw ni iqra damal jàngi mu ni ko ma jàng mu naj ko ba yonent bi sonn lool mu bàyyi ko ñetti yoon riwaaye ba bari na ci téere yi mais am nañu ko dàq bu dee téere yi am nañu nangul riwaaye boobu waaw yonent bi yàlla moo ko waajalal boppam addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla comme waajal mu jekk ñu benn am na ñu naan tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee 200 xam nga 300 dañoo xar dënd bi génn ci benn lumb bu ñuul kukk am na ñu ko dàq lu dul alxuraan rek man la ca nekk mën naa wér mën naa bañ a wér ndax yonent bi mu am borom Ibrahima nee na maxuutun bi hifzillahi fi kulli hayatin fa fii xaali ilaa fi nashaati yàlla da koo peeg avant muy judd kon lu mu deret boobu fan la jaar ba dugg ci yonent bi fan la ko jaar yàlla comme peeg yàlla ku muy aar kan moo la mën a bëtt riwaayaat yooyu yéen a ngi jàng da ngeen gis ni am na ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi nanguwuñ ko am nañu ko nangu ci maqaam yonent yàlla Muhammad waaw xëy na wax ak yàlla daa neex yonent yàlla Moussa alayhi salaam ba yàlla njëkkee wax ak moom wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa loo yor Moussa waxul aw laa yor de qaala hiya asaaya atawakkalu alayha wa ahussu bihaa alaa ganami wa liya fiihaa nangam na wax ji bari lool ñu ni ko yow li ma laaj tontu réer mu ni det wax ak yàlla moo neex moo tax doo doyal naka la wax ak yàlla di neexe ci Moussa bu Moussa bëgg mu arrêté ba dee yonent yàlla Muhammad moom foog ñu naj ko ci ba sonal ko ci mu doog a nga wax ñu bëri moo tax riwaayaat yooyu ñu xaw cee tey am na daal ci moom xam-xam yi ñu ko saxal am na ñu ko dàqal am na ñu ko dàq duñu rek lu ñu wax ci hadis rek dañuy wax ni kii rek wér na waaw yooyu nag ca kanam la am na ñu ko saxal nag dégg nga waaye iqra jàngal bis mi rabbi ci tur borom wax ñu nga jàng tur ñi nga xamante ne bi ni am ñuy jàng bismi diir bi bismil watan ci turu réew mi am ñuy jàng bismil qabila am ñuy jàng bismi dégg nga ak taifa kenn ku nekk tur wa ngay jàng am ñoo xam réew mi moo tax bis turu réew mi waaye turu yàlla moo tax jàngal turu yàlla man alladi xalaq ki bind na nga jàng ci aw turam njàngin moo xamante ne bi ni mooy ubbi say bët nga def ko saaral mustaqim boo jàngee bismi aaxara gayrillah jàng ba ngay jàng doo teg ci kaw yoon yi mais da wàcc ci yoon yi moo tax ña jàng bismi gayrillah am nañu xam-xam mais xam-xam ba lu mu def ci ñoom xam-xam ba da def ci ñoom mooy ay moyens yuy rey yuy détruire yuy màbb Hiroshima ak Nagasaki 1945 la fa xew xam-xam ko def benn bomb la ñu dóor 5 minutes 40 kilomètres carrés yi ko lépp luy dund amu fa du nit du garab du picc gis naa ko fa mas a dem papa Ibrahima Diop bu Dakar anamu papaam fa la nekkoon demoon na fa laaj naa ko mu ne ma foofa dem naa ba egg fa lu ñu mujj séparé góor ñi jigéen ñi génération bi ñu ko fekkoon ñi bu ñu ànd nañ dem ba jeex tàkk ndax day gis ko juddu am ñetti tànk gis ko juddu am ñetti bët gisu juddu yaram bi du baax ngir lan ngir posan boobu ñu nokki woon ña ko fekkoon moom dañoo lakk ba jeex tàkk waaye ñi ko noyyi woon loolu la jur ci ñoom xam-xam ko def kon jàng ci turu yàlla mi bind moo la mën a jox xam-xam
boo xam ne day jëriñ àdduna ak àllaaxira yu'tul hikmata man yashaa wa man yu'tal hikmata faqad utiya xayran kasiiran képp am xam-xam boobu am nga yiwu bare yàlla lu mu ne bare na kenn mënu koo jeexal yàlla lu mu ne bare na yàlla nit mënu koo jeexal dafa cay nekk ba dee rek lu bari ca yàlla kenn mënu koo jeexal déedéet te yàlla nee na xam-xam ku ko am suw yiwu bare na mooy yiw wa yow da nga cay nekk say mbokk nekk ca ngeen ca nekk ba yabal xiyaam yiw wa kon ni ngeen ba àjjana ya gën a kawe yiwa yàlla nañu ko def te loolu jàng ci tur yàlla mën na ko jox xalaq min al-insaani nit min alaq mooy deret bu way ba kolew ci la yàlla ba wékku ci la yàlla qit'atun min ad-dami al-jaamid ci la yàlla bind nit iqra jàng wala bu ko sa borom alakram ki gën a tabe ki gën a tedd waaw booy jàngee da nga war a jànge xam-xam moo lay teral boo jàngee fi doole nii booy jàngi nii jàng ba ci yàgg nga gis am ñu bàyyi dem léeg-léeg ñu ñëwaat su lay panloo jiin yor portable bu leen xool continuer sam jàng rek léeg-léeg nga gis ki jàng ba ci yàgg mu ñëw bàyyi woon njàngam dem egsi gaare oto bu la perturbé nekk sam njàng te gëm ko bu su ma jàpp sa njàng ba ne 1 mois nga rappi ko nga rappi dem waaw ndax yàlla xam-xam mooy tera nga xam-xam xajul ci nit waaw kon allazi yàlla ma xam àllama moo xamal bil qalami ci xalima big xalima moo la ñuy bind yàlla moo xamal ci xalima àllama xamal na al insaan nit maa ngi lu xamul woon boo xoolee juróomi ay juróom benn baat ñu ngi ci iqra ñaari yoon dégg nga allama bil qalami allama maalam yaalam juróom benn baat yëpp te xam-xam lay wax te moo njëkk baat ci yonent bi waxu ko ji lu wax ko waral li ko rek kon diine jàng la diine jàng la de diine ji xam-xam dëgg moo ko yor l'islam diine jàng la islam ñun li ñu rey ñëpp lépp mooy njiit ci diine bu jàngul bëgg a jiite diine ji te jàngoo bëgg wax ci diine te jàngoo ay kiimaan ngay wax wala ay gént wala ay wax yoo xamante ne bii du wax dara te moom moo ñu rey kilifa yoo xamante ne bii tudd ay nit yi diine te firi ñu ijji xam naa am ñaari firi ijji boo xamante ne bii nii firi ijji ku jeexal bidaaya dégg nga ak firi ijji ci xam-xam xam na ma firi ci xam-xam moo ne liir lu ñu maasul boo dee firi ci xam-xam kenn dut la maasal waaw mais am na ñoo xam ne tey dañuy wax ci diine bu leen joxoon benn page mënuñ jël ñetti bind yu mat ñooñu fari ñuy ji kooku wul jiite diine kooku wul wax ci diine moom ku jàngul wala ci wax moom ku jàngul da nga war a napp wala wax ci diine wala boo waxee da nga am ñoo réeral bokk boo jàngul wax ci diine da nga dana am ñoo réeral de moo tax ba dañu naan la philosophie est l'ennemi de l'opinion la philosophie est l'ennemi de l'opinion xam-xam mooy noonu xalaat ndax boo jàngoo loo neex waxal parce que jàngoo waaye boo jàngee moom nabbi'uuni bi ilmin waxal waaye ci xam-xam de haatu burhanakum fa'tu bi kitaabikum loolu yàlla wax waaye wax ci xam-xam wax ci xam-xam andi ay argument andi téere bu leer naññi waaw kon juróomi aayoo jar bàyyi xel la day ñaax nit ki ci xam-xam nag da ngay jox sa lépp mu jox la tuuti xam-xam sa lépp nga koy jox mu jox la tuuti waaw al ilmu lan yu'tiyaka ba'dahu illa iza a'taytahu kullaka sa lépp nga koy jox mu jox la tuuti nga bañ a yàkkamti Descartes ku jàmbaare la lool sax nee na li am solo du dox bu gaaw l'essentiel n'est pas de marcher vite dox bu gaaw ñu gën la mu ne tegu ci yoon kon da nga tegu ci yoon bi rek bañ a yàkkamti loo xam tey na ëpp li nga xamoon démb li nga xam suba na ëpp li nga xam tey sama sa xoloo nee na ku sa ñaari bis yam perte nga
man i'tadala yawma fa huwa maghbun loo xam tey rek nga ëpp li nga xamoon démb li nga xam suba nga ëpp li nga xam tey bu ko defee rek léegi nga fees jàll boo fi am xam-xam di wax lu leer nañ ñi kon dañuy taxaw foofu incha allah bu subaa ñu doog a eggale yéen ay ndax guddi na walhamdulillahi rabbil alamin wa shukran. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees